alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara. tey ñu ñëw ci bindu ngëneel yi sunu maam Ibrahima am, wala lenn ci ay ngëneelam yi alquran tudd. sunu borom tabaraka wa taala day wax ci alquran ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa walam yakun min almushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa aataynaahu fi dunya hasana wa innahu fi l-aaxirati la min as-saalihin. sunu borom tabaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon, moom képp dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi, ngir dafa dajale bépp melaw yiw ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw. baat boobu muy inna Ibrahima kana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg, dafa mel ni ku doon tagg gudd sax lu mu gudd rek mën wax lu weesu loolu yi sunu borom gàttal ci baat boobu. ndax lépp lu tasaara woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet, jikko yu laab, lépp sunu borom dajal na ko ci yonenteem boobu yi di Ibrahim. moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy. sunu borom melal ko ba tey ni ku toroxlu woon la moom Ibrahim, ku doon topp yàlla la, ku taxawoon ci ndigalul suñu borom la, mooy qaanitan lillaahi. suñu borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xanifan walam yakun minal mushrikin. loolu li muy tekk mooy ku wéetaloon suñu borom la, ku sellaloon ak jaamoom la digganteem ak boromam, ku wéetaloon yàlla la, sellal ak jaamoom digganteem ak boromam, te dawul boole yàlla ak dara, daw ko bokkaale ak dara. noonu la ko suñu borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam. sunu borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la. wax ni tànn na ko, daf koo tànn ngir yan ko yonenteem, waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jub, yoon wi nga xam ne mooy eggal ni ci ngërëmul suñu borom. suñu borom wax ni wa aatinaahu fi dunya hasana wa innahu fi l-aaxirati la min as-saalihin. mooy defal na ko aw tur bu rafet ci àdduna, fàttaliku bu rafet ci àdduna, te ëllëg it dana ko boole ci mbooloo mu baax nañuy xéewale aljanna di am it ngërëmul suñu borom. Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko suñu borom nattu mu jàll, nattu gu mu ko nattu mu jàll, mooy mu matal yam ko nattu yépp. wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko sunu borom ràññee def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy. qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi. waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag, tooñkat yi bokkuñ ci tamay way bokkaale yi ak ñi dëng. qaala wa min durriyati qaala laa yanaalu ahdiya zaalimiin. naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu borom melal na ko ci ni siddiq la. wazkur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. mooy ku bari lu muy dëggal mbiri sunu borom la. waaye noonu la ko melal it ci ak matale. wa Ibrahima alladi wafa mooy matal na mbooleem li ko suñu borom digal ci ay jikko yi ngëm. Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu suñu borom sant. yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti. bokk na ci ngëneelam suñu borom
jàppe na ko ab xarit wattaxada allahu ibrahima xalila. maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo lii maanaa mi mooy cofeel gu mat sëkk bu suñu boroom am ci moom, ndax yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamu, te ibrahim dafa doon ku matal ak cofeel diggante ak boroom. cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam noonu ay mbokkam ngir jëm yàlla. yàlla it sopp ko ngir loolu yi ba jàppee ko mu di ab xarit. mu wax ni wattaxada allahu ibrahima xalila. ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin. alquran wax ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum ibrahima huwa sammaakum almuslimin wa sammeekum almuslimina min qabl. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf koo digal mu topp sunu maam ibrahim. summa awhaynaa ilayka an ittabi millata ibrahima hanifa. lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg-dëggi maanaam dëgg-dëggi islaam. islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. islaam ji yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakiirlu ci moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk bu ko xam ni du am lenn lu mu bëgg ni moom. lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir yàlla, lépp lu mu koy bañ lu muy bañ daf koy bañ ngir yàlla. buy jàpp day jàpp ngir yàlla, buy xaritoo di xaritoo ngir yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm yàlla. lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon. yàlla tagg leen ci, te yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam ibrahim. wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata ibrahima hanifa. loolu mi ngi wax ni ana kan moo gën rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëmmam jox ko suñu borom ànd ak rafetal ci topp njërum suñu maam ibrahim doon ku baax kuy sellal diggante ak borom. ibrahim feeñal dafa doon ku feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam ni leen li feeg wéetalu leen yàlla ak bañante ak noonu képp mooy dox sama diggante ak yéen. wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. lii mooy islaam yi sunu maam ibrahim. loolu lii moo waral suñu borom tànn ko. wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min asalihin. suñu borom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëgit ci ñu baax ñi lay bokk. la ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. mooy ba ko suñu borom waxee ni ko wammatul jëbbulul mu daal ni jëbbulu naa jëbbal naa sama jëmm jox ko borom bindee fi. ibrahim ku tabe la waaye it ku lewet la, ndax bi suñ borom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def dañoo jaar ci ibrahim leeral ko ni ko jëmi ci niti Luut lañ jëm ngir alak leen. suñ borom bu yabale daf leen a jox ndigalu ñu wàcc doon ay gan ci ibrahim. li ñu ñëw dañoo yor melaw ay waxambaane yu rafet. ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan. ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan. moo tax bi mu amee ab diir dañuy wax ni fukki fan ak juróom daf ko am yu mu gisul gan.
loolu andil na ko noxi xol. demee ba gis gan ñooñi dafa daal di am mbégte lool daal di génn ci rocciku nag daal di andi benn wëllu defal ko ba mu baax wàjji ko ci safara daal di koy indi tegal leen, waaye mu gis seeni loxo tàllaluwut dem ci ñam wi. Ibrahim gis ni amuñ benn xeymamteef ci ñam wi, mu am sikk ci seen mbir, yëg tiitaange xol ngir liñ lekkut. malaayika yi biñ gisee màndarga tiitaange jooju ci kanamuk Ibrahim ñu ne ko bul tiit, ndax ñun ay malaayika lañ, sunu borom moo nu yabal dañoo yónni ci niti Luut ngir alag leen. booba soxnaam mi ngi taxaw Saara di dégg wax ji, mu daal di ree. ñu wax ni ree ji nag fa daxikat la alxuraan nettali, borom xam-xami tafsir yi di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bég ci mucc bi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko Luut mu dana mucc. ñenn ñi ne dafa bég ngir alkande ji yàlla jëme ci niti Luut ngir daf ko naqari woon lool, melokaan woowu mel daf ko naqari woon. ñu bégal ko ñoom malaayika yi, ñu bégal Saara moomu ne ko yow itam da nga am doom bu tudd Isxaq. ñu bégal ko moom itam ni ko da nga am doom bu tudd Isxaq doo xam ni moom itam Isxaq moomu ginnaaw bu mu doonee mag moom itam des na ku wërsëgal doom ju tudd Yaquub. Saara yemu lool ci bégle googu ko malaayka yi bégal, daal di wax ne man ni may am doom ak nii ma màggate, sama borom kër bii di mag moom itam. la ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am juróom-ñeent fukki at moom Saara. Ibrahim toll ci téeméeri at ak ñaar fukk. malaayka yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum sunu borom mbirum yàlla, lii de yërmande yàlla la ak xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim, yéen waa këri nubuwa yi. rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayt. Ibrahim bi tiitaange jooju dañe ci xolam, mbégte moomu dikkal ko, ñu bégal ko ni ko danga am doom ju tudd Isxaq. mu daldi xelam bi mu dellu si nag mu tàmbalee weranteeg ñoom ci niti Luut ngir yërmande jum amoon ci jaam yàlla, ndax lépp daan def léppam rek daf ciy dellu ci suñ borom, mbir yépp da ciy dellu ci yàlla. moom la suñ borom melal ci alxuraan yi ne Ibrahima la xalimun awwaahum munib, mooy ku lewet la waaye ku daan dellu ci yàlla la, ku daan wonku la di naqarlu yi muy gis ci lu naqari suñu borom. waaye malaayika yi wax ko ni ko Ibrahim dàggonte gi nga dàggonte ñun boo eboo woon ko gannaaw, ndax lii mbir la moo xam ne suñu borom àtti na ko ba noppi, muy ni dañu leen war a alag te suñu borom ab dogalam dara du ko dellu. la alquran di wax ci aaya yi ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ajlin xaniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Luut. bokk na ci ngëneeli Ibrahim suñ boroom setal na ko ci yahood yi woote kenn ku ne naan Ibrahima ci noonu la bokk, ñoog nasaraan yi. yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la, nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la. suñ boroom setal ko ci ñaari woote yépp, seereel ko it ak wammatu ci suñ boroom, seereel ko it ak sellal digganteem ak boromam. maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifa muslima wa maa kaana min al mushrikin. loolu bokk na ci ba tey ngëneelu sunu Ibrahim, mooy suñu borom setal na ko ci ak shirk te mooy ak bokkaale. Ibrahim mooy ki jëkk tabaski. Ibrahim mooy ki
yàlla dénk muy wattu doomi jullit yi faatu. di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.